أحببت رب العالمين. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى كل من والاه وكميل الدين والإسلام لأنه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فسيني نيوغي نكو باخو بسبونه ci ndénkaane borom Tuubaa di ko jële ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi mu tudde Garabu Tuubaa ñu ko ñaanal fan wu gudd ak wér mucc ba yéeneem ci liggéey borom Tuubaa bi àgg fu kawe njort ci daraja mbootum xasida yi kon ñu ci Garabu Tuubaa Xaadim fukkeel bi war a ñëw ak yéen ci waxtaaneelu ñaari téeméer ak ñaar. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu musaarlahu nee na garabu fitna ku ko jëmbat toog ca kër ga dana ko jafe siiw na. waxtaane lu ñaari téeméer ak ñett. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu muxtaarlahu mas nay wut lu juróomi nit ñu wattu alquran te bokk lépp xëy na day bàyyi ñu ne ko am na mu woolu leen ñu ñëw mu ne leen na ngeen def ak téere bi am ku ne ko mën nanu ko yër sëriñ bi ne xayma leen ko ne am néeg lay wax te ki mujj féete biir xëy na dañuy wër ñoom def ñeenti koñ ku ne taxaw ci koñ ki mujj nekk ci digg bi ki juróomeel ki wallahu a'lam. ñu samp jën ya gannaaw bu ñu jàngee ba tifli ca maanaam lu ñu jàng ak kaamil tifli ca jën ya ba noppi ñu doog a samp néeg ba siiw na. juróom ñi la maanaam seeni tur mooy Masayer Siise taawu Sëriñ Jaase Siise ak Sëriñ Mor Siise Sëriñ Kala Siise Sëriñ Ibrahima Siise seen baay Moodu Maxtaar Siise ak seen ndey soxna Marema Jaxate radiyallahu taala anha. waxtaanee lu ñaari téeméer ak ñeent. am na ku ak wér di daloon mu wax ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu muxtaarlahu mu yebal ko ci Sëriñ Mor Siise radiyallahu taala anhu mu ñëw wax ko mu ne ko barkeb kookee tawat ja yam fa. waxtaanee lu ñaari téeméer ak juróom. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu muxtaarlahu mas naa wax Sëriñ Mor Siise moom yi ba tey radiyallahu taala anhu ne ko xam nga lu ma tere wàcc ci yéen mu ne ko bu nu ko xamee jël. sëriñ bi ne ko seen rëy gi mu ne ko boo xon sunu rëy gi. sëriñ bi ne ko rëy gi kat du dara lu may baax ba defe ne kenn gën la xanaa xamoo ne ku sant Siise bu bëggee baax mu yomb ko waaye bu bëggee laneen gàtt fan yomb ko siiw na. waxtaanee lu ñaari téeméer ak juróom benn. tubaab bi mas naa yónnee ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu muxtaarlahu ci ak gàmmu ne ko bu ñu jàng ca kaw bu ñu jàng ndax dañu koy yàqale ngelaw. Sëriñ Mor Siise radiyallahu taala anhu nee na booba juróom ñaar lanu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu muxtaarlahu wax leen waxi tubaab bi maanaam tubaab bi wax ñu leen jàng leen te yelu ko. jàng ñaan la te ñaan sañees na ko yelu ne ko fii ma toll ak ñoom kat mi ngi mel ne ñoom tubaab yi mi ngi mel ne gàtt bu ñu rendi reseet jooju muy def maanaam wequ wala yëngutu boo ko jegee mu gaañ la waaye ci sedd la jëm siiw na. kon mel na ne ma ne saa yemane foofu ba ëllëg insha allah yàlla na yàlla fayal seen gën ji lu ma si fay ku ñu liggéeyal wa ci defal ma ak dégg ak ku topp ak ku jëriñu ba tey ñu ngi ñaan suñu borom ñi am xam sañ man te kàttanam di lu yemul fenn bu bàyyi la fi Cheikh Mouhamadou Mountakha ba ak dundam doon kii naan ci ñëpp te yokk ak wéram yokk kàttanam yokk ak manam ba naa li mu naalal borom Tuubaa yëpp àgg fa kare jot ci daraja mbootum xasida yi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.